yàlla am te moo jit képp kuy am ci ak am mooy ki fii des kudul moom neel dinay jeesaa temba. yàlla ku jooyoo la ak mbindeef yi siy melam ak léppam, ku doylu ci boppam neel ku wéet la ci péeyam ba. yàlla ku am kàttan ak na mel, ku xam bépp xew-xew mooy ku dund ak ku dul dee moom du say ni da mel sàmba. ku dégg la kuy gis te dinay wax ci boppam ndax waxoon naak Musaa Kaliimu dal di ko yen ba. te mooy aji àttan mooy aji namm mooy ko xam xalaati mbindeefam mooy ka kay xam ca xam-xam ba. te mooy aji dund mooy aji dégg wax ak ndey, xorondom booy dox caw xeer mu ngay dégg tànkam ba. aji gis la mboolem yëf yi aji waxante laak ku koy soob da koy sol leer ba muy dégg baatam ba. yilee di melay bur yàlla yi war ci moom waxal ne seeni safaan melloo ko yàlla da koy jomba. amal jàmm ñi ak bañ leen a sos mooy melaw dagan si yàlla mi tax nuy jaamu ngir sopp péeyam ba. li war sib yeneen melloo ko mooy dëgg ak jotal akuk wóor akum xel yi meloo war sa yonneen ba. waxal nil safaanam moo di fen ak na bum ndigal te di dof di warkat yi yonnent da koy jomba. melo yàlla yi subhaanahu ak melo yonnent alayhi salaam xam leen dinay war sa muslim ba.